لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. أصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu dikkaat ci waxtaan wi nga xam ne mooy waxtaanu koor ñu tolloon ci baabun fi siyaam ci risaalatu ibn abi zeyd al qayrawaani. kii dafa nekk koo xam ne góor gu am janaaba la ak jigéen di gis baaxam bu fekkee ne ñoom ñaar dañoo sanguwul lu dul gannaaw fajar lan mooy seen àtte, lan lañu war a def. koo xam ne dangaa yeewu gannaaw fajar, dangaa yeewu ànd ak janaaba te it sanguwoo set, muy góor walla jigéen joo xam ne danga am baax daal di set bi fajar daataan jot, te ñoom ñaar sanguwuñ góor geeg jigéen ji lu dul gannaaw fajar gi. léegi bu fekkee dañoo sangu ci gannaaw fajar gi ñoom ñaar ñépp mën nañoo woor, seen koor googu baax na. léegi kañ lañ wërta woor loo xam ne woor ci daganul. kenn wërta woor bisu iidul fitr, bis bi nga xamee ne bisu korite la kenn du ko woor, ak bis bi nga xamee ne yawmun nahr la. xam nga foofu diggante an nahr wal hadi dañ ko war a ràññee, ndax ñaar yëpp rey la, waaye hadi boo ko déggee moom farata la, te nahr moom maanaam daxiya la. udxiya boobu sunna mu akkada la, sunna su foor la nag, su am taxawaay bu foor lool, waaye ba tey àggul ci darajey waajib, nekkul farata. hadi gi moom mooy farata. kon kenn du woor bis bi nga xamee ne bis boobu la bisu naxar, te it kenn du woor ñaari bis yooyu nga xam ne dañoo topp ci bis boobu. bis bi ma waxoon léegi yawmun naxar, ñaari fan yi ci topp kenn du ko woor, kudul ki koy woor mooy al mutamatti, moom mi nga xam ne amul hadi bi ma wax mooy bi nga xam ne rendik farata googu amu ko, kooku da koy woor. mutamatti mooy kan nag? mutamatti mooy ki nga xam ne day umra, te it diggante bi nga xamee ne aj gi day ñëw daf cay def yépp yi nga xam ne dagan na. bu umra ba àggal rek day def taxallul, di solaat yéreem ni mu ware woon, di def yi ñëpp di def ci bu fekkee ne aj ñëwul, ba ca bisu juróom-ñett ba mu daal di solaat, daal di defaat ihraamam comme nii aj sol lu weex loolu ngeen xam, ihraam bi ànd ak ñoom aj. moom nag mi nga xam ne mutamatti la, lépp loo xam ne dañ koo tere ci booy aj, moom jamono jooju nga xam ne diggante umra beeg aj gi, moom bu boobaa daf koy def. waaw, ndax diggante aj beeg umra gi moom dana mën a joteeg soxnaam, dana yooyu yëpp dana ko mën a def. waaw, diggante boobu nag ulama yi ñi ngi seet ban moo ci gën, nit ki def tamattu walla ndax ñoom ñëpp am na qiraan, am na tamit ifraad. ñuy wax ne ban moo ci gën, waaye ulama yi daal, te ñoom laa àndal ci ñi wax ne nit ki daal day tànn li nga xam ne moom
moo ko gënal te it loolu la gis ne nafsam moom la gën a àndal, moo gën a woyof ci moom, loolu la gën a mën a def daal mu def ko. ndax aj boo ko xoolee moom ci boppam dafa nekk loo xam ne lu diis la. kon nit ki buy def loo xam ne day woyof ci moom, mu wóor ko ne lii bu ko tàmbalee sumb ko dana ko mën a àggale, loola mën na caa wii. kon kooku nga xam ne mooy def tamattu moom mën naa woor koor googu bu fekkee ne amul hëddi, bu fekkee gisul loo xam ne loolu lay rendi googu ma wax mooy bu farata gi. ak ci bisu ñeenteel bi ñeenteelu bis bi kenn du ko woor. léegi kan moo ko dul woor mooy ki nga xam ne dafay def tatawwu, nga xam ne da daan woor rek ngir sàkku tiyaaba. foofu kooku du ko woor, moom mi nga xam ne day def tatawwu. bis boobu nag ngay xam ne mooy bisu ñeenteel bi, moom it dañ koy wax ci ayaamu naxri, ndax foofa dañoo sib ku fa woor. ci li nga xam ne moo gën a siiw dañ koo sib. ki mën a woor daal mooy koo xam ne foofu it dafa nësaroon li ñuy wax nësër maanaam yéene woon ne day woor, kooku moom mën na koo woor. ak koo xam ne daf daan woor koor gu tegaloo lu jiitu loolu, maanaam ci weer yi nga xam ne ñoo jiitu woon, mu mel ne shawaal ak dul qaada dafa ko daan woor. kooka bu fekkee ne da daan woor daa di feebar ci diggante bi te daa di wér ci bisum ñeenteel boobu kooku ci dul xijja, kooku mën naa woor bis booba, kooku it may nañ ko. ñu jàll ci koo xam ne danga dog waaye danga fàtte, wala nga dog ci loo xam ne daal moom daruura la, nécessité la, mënoo woon ñàkk a dog. képp koo xam ne kon dangaa dog ci bëccëg gu Ramadan, weeru koor, dog gi nga dog nga fàtte ko, bu boobaa rek da ngay fay rek. waaw ndax boobaa moom fii nag bëccëg gi ñu wax boole ci Ramadan ci weeru koor lañ wax, loolu bokkul ak koo xam ne da doon wooru ngàtt nga ngir di ci sàkku tiyaaba. bu boobaa kooku moom bu fekkee ne dafa dog foofu moom du fay. waaye kii baat bi ñu wax nii ne ci Ramadan la, bu fàttee kooku moom day fay, ndax bokkuñu àttee ñoom ñaar. ndax lii koor la goo xam ne farata la ci moom Ramadan, te koor gi nga xam ne moom mooy koor gi mu tànnal boppam di ci sàkku tiyaaba, def ko mu nekk sunna nga xam ne da ciy sàkku tiyaaba, kooku du farata ci moom. naka noonu koo xam ne dangaa dog ci loo xam ne nécessité la, lu mel ne feebar. nga nit dana toll foo xam ne dafa feebar, du mën a àggale koor, mu wóor ko ne du ko mën a àggale, bu boobaa mën naa dog. te bu boobaa it dafay yor àtte ku njëkk ki nga xam ne dafa fàtte rek, moom day daal di fay. lan mooy àtte ki nga xam ne dafa woor ba pare tukki? ki tukki moom fépp foo xam ne nit ki dafa tukki di wàññi julli, nga xam ne dañ naan mën na faa wàññee julleem, bu boobaa kooku tukki mën naa dog. bu fekkee ne tamit amul loo xam ne maanaam daruura la, nécessité, danañ ko leeral. te bu fekkee ne dafa dog it ci biir tukki, bu boobaa bu ëllëgee du def kafaara, du def dara, day fay rek. te it bindkat bi nga xam ne moo defar téere bi bind ko, moom daf ne mu woor moo gën ci ñun. wax dëgg yàlla dafa baax, waaye moo gënal yàlla it, ndax an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun, loolu moom moo gën. fekkee ne dangaa feebar wala ngay tukki sax, nga koor googu nga def ko, moom moo gën. kon kooruk ki nga xam ne dafa tukki, moom fa muy doge day seet fa nga xam ne
bu fekkoon ne mën na faa wàññee julli mën na faa doge rek bu boobaa noonu lay doon te danañ ci dikk ci loolu nga xam ne mooy ci lay wàññee julli muy koo xam ne danga tukki ci loo xam ne dafa néew lu ñuy wax ñeenti burut yooyu ab distance la maanaam guddaay la boo xam ne nit ki da koy tukki muy nekk sittata achar farsaxan mu tolloog juróom-ñett fukk ak ñeent ci ay kilomètres moom am yàlla lañ koy wax muy tolloog kilomètre rek juróom-ñett fukki ak ñeenti kilomètres bu fekkee ne daf koo tukki distance bu toll noonu xam nga mën na cee wàññi julli bu tukkee lu toll noonu it mën na cee dog boroom xam-xam yi nag am na ñoo xam ne biñ ko taqdiiree wa évaluer ko dañoo wax ne daal mi ngi toll ci juróom-ñaar fukk ak juróomi kilomètre ñoom loolu lañ wax kon mu am ñaari taxawaay waaye lu mu ci mënti doon ñoom ñaar solewuñ ndax ay juróom-ñeenti kilomètre la ñuy toll wala fukki kilomètre rek lay toll seen wuute kon kooku loolu moom mooy àtteem bu fekkee ne dafa tukki lu toll noonu moom mën naa dog ci juróom-ñett fukki kilomètre ak ñeent wala juróom-ñaar fukki kilomètre ak juróom léegi nag bu fekkee ne moom dafa jàpp ne bu dogee dog googu moom war na koo def may nañ ko mu dog bu boobaa du def kafaara maanaam du leel ay miskiin nag def ay yu demee noonu nag du ko def kafaara boobaa day fay rek